Yo, nga transfer la sto. Ya transfer la sto. Ha, code ni nje. Okay. Forza. Nsi la ID soto. Ha, soto. Sorry. Agada. Bidan bro. Albaka. Mbaka. Bara Allah sabi so tariya. Ah, bare. Mo ki janna nun kunu bara tariya. Ah, jangno mi wona forest de bureau. Gambia ton kon na lo mbari ya bere. Ha. Birim ko na fo kato. Bari si kodo kino kato ni fo bolon blabe. 56 branches mola so da Gambia ja ha ka Gambia kono ani Gambia e bankala banko ngok kono kiya bele kodo sifa fof falindiro fo nyaadi lafta mem men na kodi to poto ni kodi maraw jannam nomba wanti nyonta andum fanan nata anoda enterprise so dale wolam nyindi ko domorol fanan kol fanan be firale le dadi manen domorol ni fanan be teat ha Gambia dawda yalo ngok mfa kendol so dale di ha e wo moyo ha a pelen da mara ka ni na lafta nyelen kendol e binaji yalo bu kanyi na ko la baraka ba yalo ndel chosano lo baraka owning your dream homes. EGA Investment is here for you. Secure our quality bungalows with 2, 3, or 4 bedrooms, or our story buildings, 3 or 4 to 5 bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Sea View Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tarots, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464-838, WhatsApp us on 3259220, or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties. I'm going to go to the house. Yasso do bi fala neka sama do Angleterre dat xana yo yeglo ba lu service kuko am fu way muna nek ci aduna bi muna la yone ndu sinu gaw te amul ben jafé jafé amul ne rebi dafa po te xolal soble diwlin malo pompeter ak liñu mel soy yegg balo.com ding ko am gis nga ku bëgg jëfëndiko ba lu service bi dugal sa play store nga type balo.com downloadal app bi nga jëfëndiko ko ci num gëna gaaw Fatou.
dal fa kala ma sha Allah ganna bul sante yalla ñu ngay jull ci yoonent bi sallallahu alaihi wasallam di gërem suma ñaan wajur di ñaanal suma ko yalla ko yalla yërem te xare ko aljana ak mbollem baye jum ak mbollem aji jitu du fa nek di ñaanal suma yaay bi nga xamne mom la dajé mom la dess ci ko suuf di ñaan yalla ko fi yalla baye yalla fi yag lol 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 te wër ak mbollem yaay di seen mbollem yaay rawati na yaay nga xamne ñu ngi tudd ci lan l'hôpitali wala nek ci biir kër yi ñu ngi jaar fofu nonu di len sedd len massaw bu baakha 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 ba di ñaan yalla len yalla may yaram yu sedd buy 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 ndax mag dara xejut ci mom lu du jamm ak salam mag lu rek xit ci mom ndax mag bu amé jamm rek ñu mo ñu gënal ndax mag bur la niko olof ñay di waxé mag bur la mag lu mu def rek yalla bal ko mag bur la ñu jaar non di nga xamne di nuyu ñi nga xamne ñu ci l'hôpitali ndaysan di net di len sedd bu baakha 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 ba di len massaw di ñaan yalla yalla safara yaram bi yalla seddal yaram yi may len wërte delu len sen saga rawati net suma dom yoy nga xamne ñu ci l'hôpitali xalé suñu joggé fofu ñu nga xamne ñu jaar rek ndaysan suma law la yoy nga xamne ñu ci kasso yi rawati na ndaysan goor yi jigen yi rawati na nga xamne yoy jigen yi suma naw lay ma nga na seet di len massaw bu baakha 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 baax te di len seet di len ñaan di len wonel len natu la te dina jeex te yalla ko yalla jeexal barke alquran suñu joge fofu ñu dem fi nga xamne fa la nga xamne borom xel mi ngi ko waxe rek borom xel yu wëre di yoy ñun yalla len yalla may wër may na katan bo xamne ñi len teye di len jappale yalla len yalla may katan buñu ande ak ñoom ñu ngi leena ñaanal bu baakha baakha baax di len seet te di len seet bu baakha baax buñu fa joge seet ci suñu dom yoy nga xamne ñu ngi ba côté nek fofu nonu ci SOS bi ñu leena seet bu baakha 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 baax ndax suñu dom yoy nonu ñun ñoo leen joon ñoy seen yaay ñoy seen mak ñoy seen badjar ñoy seen tanta ñu leena seet te di len won ne leen yeen yi nga xamne yeen yena leen yoro te di len jappale yena leen yalla may katan yalla defal leen jamm may leen jamm su bebu nak ak Kerr Fatou rek na mo ndeng len bu baakha baakha baax Fatou barkala ma sha Allah comme niñ ko waxe tay nak ñu ngi fi ci New Town set ci ki nga xamne moy kan Binta kanay Binta xale bi nga xamne bu rafet rek la ñaw fa tubar fa kala ma sha Allah ay ñaw katam deggal ko ay tayeram deggal ko trawati na nak mu bokk ak jëkëram li gëna neex nak ci Binta momu mu jël business bokk ko ak jëkëram fa tubar fa kala ma sha Allah tay ñu ngi ni ci place ma and ak suma rafet du ñaw di nga xamne moy pap di seet ñep di ñaanal ñi nga xamne ñu ngi ñi lu way di yëngu ci réew mi rek ñu lay ñaanal di la seet rawati ki nga xamne mom lañu yalla bolel mu president Adama Baro ñu ngi ñaan en bu yalla ko yalla oyofal bolem ñu nekk ci seen gannaaw yalla yalla def jamm ci ñoom def jamm ci réew mi sutu la réew mi ar réew mi ñu ci jamm réew mi lañu dox ci lo xamne rek ci natang réew mi lañu dox mo leen lu way di yëngu ci réew mi ñu la nuyu te di la sét jox di la jox sa waccu way rawati na ñi nga xamne gambie ñi nga xamne ñu ci biti ñu ngi leena sét bu baaxa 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 ba di leen ñaan yalla yalla def jamm yeen ñi nekk ci biti fofu di ñaan jamm yalla mi am jamm ak yalla ko saare aduna bi yépp sutura aduna bi yépp pap rek ñu dugg sét bi ñawal ñawal ana Binta kay fa tubar fa kala ma sha Allah Binta suma rek no def wa Binta ya sen sen ni wa sha Allah tek na set ci tay ak wa Kerr Fatou ñu ñew set ci la and ak suu bebi rek ak Kerr Fatou rek dal len ak jaam jere jeuf ba rek moye kati Binta ni ni moye kale bi ay bi Your days of you have insufficient funds in your account are finally over. The Kolere Credit just reached an unbeatable level, raising the bar way beyond reach. With your new Kolere Credit, you can continue your conversations with your loved ones with zero credit. With your new Kolere Credit, you can borrow credit to activate or purchase data, make calls, SMS Express, and the phone ring service. Call or SMS 152 to get your Kolere Credit and activate the service of your choice. Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow. Fatou Barfakala ma sha Allah sante yalla bu bari rek comme nima ko waxe won ci bunte bi ma dugg ci mo nge ñu nge sante bu baakha baakha baax ndax xam nga programme bi di soube bi rek and ak Kerr Fatou rek bañ ko doon def ñu and ci suñ ñi nga xamne ñoy soppé yu baakha baakha baax ko programme bi agga tay rek ñom ñoko fa agal waye nak adina di dox ni dem ba nga xamne li teunk adina bi muy febrar bi daanu ci kaw adina bi yépp mu teunk adina mu waroon ñu taxaw waye nak fim nek ni Fatou Barfakala ma sha Allah niñ ko waxe rek ñu jog ndax ba legi sax jexu fi waye ñu ngey ñaar yalla ko fi yalla jexal barke alquran fim nek ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah ñu ngi ni fi ci Bakaw New Town waaw aga ñu set ki nga xamne Fatou Barfakala ma sha Allah muy Binta xale bobu nga xamne borom ci so bu borom ci soy deggal ko ci soy deggal ko ay ñaw katam deggo ak mom muy Binta mi nga xamne moy borom kotal fi telo mi nga xamne mo nek fi ci New Town
kuko soxla rek ci new town fi nga ñew ñu setti ko nak tay ñuy fay jaar ñuy soppé yépp ak xarit yépp ndax na mo nañ leen lol ndax suubé bi programme fu mu ag rek ci yeen la yeena tay bam bay jappañu cias comme sa tala ñap kay kon kenn du yeen Fatou Barfa Kalla ma sala tay nak ñu ngi fi ci new town ci Binta Jakarlo ak mom Binta na nga def am rek su naka sa waker naka sa jekar naka sa dom bi ak xalé yi naka family bi naka sa talat sa arar ba tay arar bi di mo xana jakarlo ak yow lol di dama ne Fatou Barfa Kalla ma sha Allah tay soube bi rek and ak keur Fatou rek ñun ñola set ci won tay fekk la fi sa place bi di bakaw new town na nga jangate lolou ah lu de mom luma neex la ma sha Allah wax de ga neex yalla hmm dik ñi commencé yépp ci li la ñoo commencé ah kay kon contane na ci bu baax ma sha Allah ma sha Allah Fatou Barfa Kalla ma sha Allah tay na ñu ngi fi jakarlo ki nga xamne moy Binta so ñewé fekk fi ay ñaw katam ñaw yi rafet nañ li ma sol ni nga gis ma sol ni ci mom la ko moko ñaw jox mako ma sol Fatou Barfa Kalla ma sha Allah ni mako waxé won rek ni ko gis ni ñawami rafet ma sha Allah par fekk fi ay bagage yu bare yo xamne mom mokoy jaay lu ci melni ñu ci fekk ay togu kon Binta dafa melni business bi dafa duggal ay togu wa dafa duggal benen bi mu ngi tudda ci cos furniture ci ben place bi ci ben place waaw aha kay dañ def tailoring slash furniture aha kay waaw lañ ko doxale aha kay Fatou Barfa Kalla ya sa jëkkar kon dafa melni business bi nga nek di def ni ya sa jëkkar ko bokk wa ma sa jëkkar kon sew yo ya sa jëkkar yeen mom sa jëkkar da dem tukki indi bagage yi wala yeen mo yo kenn yo ya da dem indi bagage ma mom ño de dem kon yeen ñaara de dem ñaara de dem def bam bax Masha Allah Masha Allah Pablo lu neexna ndax nga am sa jëkkeer nga am sa jëkkeer nga am sa jabar ngeen bokk seen business di andi tukki ndax man bima duggé fi Fatou Barfa Kalla Masha Allah contane na lol ndax bagage set nañ nit nañ wa dafa melni kon bagage fan lañ dé joggé ni Binta bagage toki la dé joggé suñ démé nak high quality rek dé indi ah kay pour indil Gambian bi high quality deug la yoy lañ dé def ba ci lol ngeena yengu kon dafa melni Binta sa place bi sa liguey bi nga nek ni diko def ñaata at la ak legui bingo commencé be tay bima commencé liguey bi ak legui amna 6 years ma sha Allah ci ñaw bi ma sha Allah 6 years la am ci ñaw bi ma sha Allah alhamdullilah sun furniture li bi nak mu ngi am ci at ma sha Allah bo mom yagu yalna yokku yalna doon be nga wax ne amna ma gi 6 years muy 12 years ak at yu bare amin ñu ñëwoon nak set ci la tay ndax xam nga soubé bi rek ak keur Fatou rek ci yaatal bi moy lu nek rek ci réew mi dundi ni réew mi ak ni ñoo dundé ak ñi nga xamné ku ci melni yow nga xamné ya nga ñaw té nga doon xalé ndax man Fatou Barfa Kalla ma sha Allah ni ma la gisé xalé nga wa ya nga gor gorlu ma sha Allah ma sha Allah yal na yokku barké alcorane ñu gis né yaangi tek ñaw yaangi def ñaw ba para def di jaay ay furniture yo xamne pour doomi adama yi lañ ak ñaw bi yeb ñuy laan laaj ne ndax legi ding ci de gis sa bop wala ndax ding ci de gis ay janku wante yo xamne du de neex lool ndax nga ko de dundé liñ ma laaj mom dina ci sawar tontu bu baax ak akay akay liggey bi saka dina commencer ci ñaw bi ñaw bi neexna te lima bugala da nga nit ki boy def dara su de li nga bugala di ci gis sa bopa waye de ge legi nak nga am ci ay janku wante waye lolu tamit mo liggey bi ñoo anda man non la ko gis ne mo am liggey bi mo ñoo anda de ge legi nak nga am ñi nga xamantene neex nañu demal neex nañu liggey ya du doon ñep ñu doon ñep waye dina am ñaar ak ñetta ñi nga xamantene dinañ tangam bir waye dañ ko dey jëlé yep ne ci liggey bi la bokk deugal ndaysan ndaysan lool dina ma neex Fatou Barfa Kalla ma sha Allah waaw ndax noon la dey démé ndax customer yeb buñ dé mëna nekk ben waaw wax deug neex yalla liggey li nga gisaw waaw waye yo daf waye yo xam nga sansé kan nga waaw da nga mëna sol lu rafet kon dafa melni Binta yo lo sol rek sa ñaw kat ñoko ñaw wala liggey dang dé taxu ne xarama set yi nga xamne suma nawle lañ ñu ci liggey bi ne xarama set legi ma jappale ñaw sol ñaw ko xamne keneen nako ñaw ku dul suma ñaw kat yow di ngay faral di dundal lolu wala
wa dina faral di dundal lolu waye lu bari nak yi ma sol mako de ñawal suma bop waye legi legi buma bugge yena oyof yi nga xamantene duma koy def nga ku nek ak sa domine dama setti suma xarit bi nga xamantene ño daan ande depuis su bañu ko oyé tiga dama de jëndi yu oyof am si mom waye ñeneen ak ñeneen ñu ngi def yu oyof yu nice waye tamu na si tiga ndeysaan ndeysaan sa xarit la wa lolu forna xarit dafa bax ngeen ay teyante nak aduna bo gis rek dafa wara deugar te wara yagga waaw ñu gis nak ne xam nga gambian ñun ak ni nga ko gisé légui légui binta ding dé gis gambian yi nga xam ni ñu dé tukki mu metti ndax bo xolé neex neex bi rek légui légui rek lu metti mo dé oppa té mu ngi ci ron yeen nga xam né yalla dogal na légui légui ngeen dé dem ci biti di dassé gambian yi légui légui mu metti lool ak ñom bé mu ñu ñëwaat mu metti fañ nekk metti bi nga xamne ñu ngi bayi ndey bayi doom wala bayi ay fami yo xamne mënatu ñoo gastu te ñoom fañ tok nonu sax ci reccute buñ demone na suñu yegoon duñ ñew neysaan xam nga lu ñoo waxe xam nga fiñ ko wax nga li ma wax ni honestan nga legi legi yow nak nga jangate gambian yi nga xamne ñu ngi ci biti di muy metti ndax ba legi rek ñu ngi sante yalla fa tabarakallah ma sha Allah ndax ñi ci biti gambian yi ken waxatu len ndax ñoom ma sha Allah ma sha Allah yalla yalla xeb dolli ci ñoom waye ku xol ci kanam rek di nga gestu wat ci ganaw touti motax ñu dugg ci domaine bobu nax nga gisee jangat bobu ak ñoom dina sawal ci tontu ci domaine bobu ndeysaan comme ni mako de waxe sa yu nekk lolu mom dama ko de wax ndeysaan ku cherche sama facebook live bi ak yoyu ndeysaan ne neeku li nga am yeb neeku ne ci biti rek nga ko mëna amé deug la comme man suma masi ndeysaan li ma am yeb ndeysaan fi la ko amé deug la legé legi xali xalé daf la dé jappa ndeysaan man bima dem school nak dafa la wone buma jéxalé rek dama dem europe ndeysaan deug la way suma wursak fi la ko yalla defé ndeysaan ndeysaan suma morom nak yu bari li nga xamanténi ñu ngi europe dina mëna wax né amné amna ñom liñ am té fi la ko amé so hustle bi nekul né europe rek la hostel bangi fi ni tamit so dañ wara mentality bi dafa wara change saka youth si xalé yi mentality bobu warna change ñu sété ko ci sun a magi man lolu dama ko ma ñew ci domaine bobu hadim gay mo suma mak ñu sey so mom suma role model la deug la te lim am yef fi la ko amé ma sha Allah deug la lolu yeb nako youth ci set lolu la de wax nañu ci set ki ñi ñi mag ñi ñuy doxale nonu fi liggey yang fi so nañ nañ liggey fi ni dal buñ fi liggey nga xamne yeb fi la dess fokk na lolu tam important na torop sa war na ci question bobu nonu lolu rafet na fatou ba fi la commencé su fi la doré té lolu dina ci sawar man bima start suma business bi Sénégal fi la starté suma business bi toguma rek duga ci ñaw ci lay charax deug la commencé far da dem Sénégal foko doré Sénégal Sénégal nga ko doré Sénégal la ko commencé nga di nga dundako ci $10,000 nga dundako ñaata at ma dunda nako nak lu bari deug la toguma rek ubi boutique lolou dunda nako lu bare di dem di indi ay charax goor saka julli buy jot dama dem di jëndi ay charax goor jamono joju charax 1000 francs la jar fofu waaw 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 ci oudé ñu oudé lako nga ñew nga jaay ko fi nonu la commencé di koti ci fer yi ma tawte nak bay sit ndeysaan ci fer yi ndeysaan nonu la commencé nit ñi di indi se yalla def nak depuis buma nek halal borom nit la dama xam ay nit nit ñi dañoo joggé europe di ñew di ma indi sen marchandise ma jaay ko ñu jox ma sen pro ma jël suma profit ma jox len sen xaaliss legi legi tamit nak nga am ci yoyu janku wante dina am ñi nga xamantene dinañ lepp te duñ la fay so man tamit ma da nek ci problem bobu easy wood nak mom wante bo gor gor lo rek dina bax di nga ega fi nga bëgga ega ndeysaan fa tubar fa kala jombi nga am na foko jëlé say ak ligé akay fam nak tak nga fi nga dugga nonu neex na jom bi am fum ko jele fatou bar fakalla ma sha Allah loloy deug ndax doomi adam mom wax diga neex yalla ni ngay def rek moy mi ngi ko waxe rek sa su ne rek ni nga def moy li nga xamne mo wara li ñeuk sa dund rek moy ni nga def pour mun ci genn kon doomi adam loy mëna xore ak limu wax nonu rafet ndax xalé yi ñu bayyi xel ci waxam bi bu baakha baax fatou bar fakalla ma sha Allah ndax du doon rek ci biti binta ñuy jaar rek di set suñ naw mbokk yi nga xamne ñu ci biti
ndax barki de mo nday ma nga waxa suma ben chamagn mu nek amerique machallah machallah mu ne ma suna manako nam mu ne ma legue legue man mi fi nek suma yaram daf de daw si ni ma nekkal fofu ay domi gambien kon lolu daw na yaram ñu ngi leena masaw bu baakha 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 ba man su bebe rek and ak keur fatou rek ñu ngi leena masaw bu baakha baakha ba ndax yaakar mo len taxona dem kon bo len toge be fofu di am ay yole na jank wante mu metti lol ngeen ay xalat gannaaw mu metti and ak yaram bu daw rek xam ngeen ne kon dawna yaram kon ñu ngi leena masaw bu baakha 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 ba Binta ñu gis ne xalé yi jigen ni ak fi rew mi tollu xalé yi jigen ni ndax legge legge xam nga and rek dañ ko gisee legge legge ci xarita xarit yaaya dom magaraka wayo fokk na ne lolu dalu la am suñ xousé tuti dina am fuma jaar na la wax way duma ko téla wax ndax man soubé bi xam nga rek dama dé kisi kisi xam nga dama sop man mom ma sha Allah way ñu gis ne anday ci xalé yi jigen ni ci suñ mag yi jégg giñ fi fekk gambien mi niñ ko waxé anday légui légui nga dem ci kanam mu tass nga dem ci kër yi jaxaso gi mbokay ci jaxaso bi yaxanté bi du ñaaw yi ñoo défanté ñu nekk ci réew yi gambé bi nga xamné fi lañ nekk ñu ko jël sa bi diko yobbu ci biti diko dundal ci biti waaw xam nga lolu ndax nga gisé jangat yoyu Binta bo kon nak man dama wax ni sa question ci yepp lay sa war pour answer billahi ndé taxi bobu dundu mako lu bari taxi man suma sakul bi dafa touti man suma sakul bi dafa touti kuma xam diga dina xam lolu man suma andandor yi dembay be legi ñom lay andal xejna dinañ wax ne dina de geja dega Binta way suma xel mu ngi ci ñom suma am liggey kati suma customer ñoy suma xarit way man suma duga ka gina bari wut xamna na yo di nga wara xam lolu suma duga ka gina bari wut dama limite suma saku bo bañe boka si yena façon yi da nga limite sa saku suma liggey tam andut ak li nga lacte deug la suma liggey andut ak am xarit bu bari be pare comme nonu la yaro sax deug la nonu la magge be ma tolu fuma tolu ni ci gatal da na ma limite suma sako bu baakha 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 ba ni kuma xam deug dina xamé suma andandori di mbay be legui be tay be elek ñoy suma andandori tay mota comme yena yu bari du gaaw nga deega ma ci te guuma ne mus nga ma deega sax si yena because dama limit suma sako deug la deug la be tay yalla def nak suma jikar moy suma xarit ndeysan lolu neexna lolu neexna lolu neexna moy suma xarit moy suma andandori fepp fuma dem ndeysan ma mo may dem di xale la xale la ma sha Allah foko rek aha kay lolu rafet da lo rafet na wa so suma morom jigeeni tamit comme ma ngeen gina advice lolu especially ñi nga xamantene ñu ngi ci business or ñu ngi ci leneen ñu limite sen saku parce dama day gis sa ci WhatsApp status yi ku nekk naan non man dama ne ken amut non man lo la de wax man pour man mané awma ben non because du may lijanti lolu mashallah wa so defé at the back of your mind ne da nga bari non o da nga bari ñi la set lolu ya ko de create so man lolu la len advice ñu limite sen sako anda ñi daan andal te nga anda ki nga xamanté olu nga ko ben nit mënu ta and ak 100 nit deug la lolu mënu ta neex mënu ta neex deug la lolu de indi wax bu sew be wax bu bari be deug la Fatou Bar Fakala machallah lim wax nonu rafet na for na way yow xam nga bo do yow li nga wax nonu machallah don na lo xamne lu rafet la ndax li nga wax nono am ndax dañu dajé wa dañ dé dajé ci biir dëkk bi ndax Gambie machallah reuyut lool way ñu ni neen xamantene wa li nga wax nono amna way dama bëgg rek nga sanni tuuti rek ci lima wax nono ci anday ndax du ñak ndax ño fi dëkk ñu ni neen la diñ ko dégg ak loolé na wax ñi nga xamné mbokk yi sétan jambur ñu ci ñom di leen gën di leen tagalé xarit yi sétan jambour joge ci biti ñew wala ngay anda ko xamne yeen mu ngi leena always mu ngi leena gor wa lolu mo bari na fi legi motax ma lay motama bëgg ñu waxtaan ci tuuti legi le nga gis jëk ra jabar yow boko amé diko dunda man ma am ko diko dunda keneen nga tok amu ko diko dunda mom mu ngi sétan ñu ngi wax ci nopam wala leneen ak leneen motax ñu bëggoon rek nga ñew ci waxtaan wowo tuuti rek pour ñun xalé yi jamono tay jamono tay
du haaj du jeex di nga gis ñaar yi andal keneen joge ci biti ñeu feewale len ndaysan lolu mom du haaj du jeex ndaysan si sa ka ci domine jigen dugal dama de wax ni jigen bu legge bu joye rek borom jigen nako joyal lolu mom barina bu baax lolu am lolu am lolu am lolu am ñaari xarit yi anda jigen moko tas ñaari jikara jagar jabar yi tas jigen tam daf ci de am loxo way comme man ni malako waxe rek su comme man nima ko de doxale rek jilal sa xarit def ko xarit bu ci bolé third party lu nekk bu amu third party rek dafa dem okay wa way su de ya ngay anda nit nga baye sa nopa bi ci biti rek du dem parce que seyta ni ki nga xamantene seytane la dafa jop pour ya ha digante koku munalu loko dara dedet dedet sa trust nak dafa wara nekk ci yow nekk sa xarit legui bu de yow mi am jikar la comme man nima ko doxale man suma jikar moy suma xarit bu de dafa am jang ci biti soxlu mako mako wax okay bu de dafa am ko lu mo def ci biti soxluma kuma ko wa kon nak man amuma third party ci suma sey bi duma ko de lijanti nonu la lu nek dal soko lijanti wul rek di nga tida nelaw kay otumar fa kala ma sa la pam li wax do doy deug sey len sey du tiaxan ah kay sey mom ndeysat mo ndeysat musta don tiaxan ndax lo xamne sa jeuker wu la gëreme fatoubar fa kala ma sa la comme niñ ko waxe rek yalla yeex sante yalla ma sa la kon yalla yeex rek kon nga xamne sey du tiaxan waye ndeysan binta li nga wax nonu am ndax doomi adama mom war nga mëna fexé legui nak amna ño xamne mu ngi len dal waye ñu ngi len set di len massaw bu baaxa ba waaw ndax li nga waxon rek ci biir wax non ken ñakko non ken ñakko ndax dañ ko fekk ci adina ndax lo xamne sa yuñ waxe rek suñ kelifa yu baax yoyu nonu di waré di ko wax maam yunen sallallahu alaihi wasallam di ko wax kon xam nga ne lu ñepp am la waye be tay rek lu ñu ñak dunda la waaw di ñaan yalla yel ñu ci yalla musal musal si mbollem doomi adama yenen tv melu may bax bax amona fi non yenen tv machallah machallah pa wax na yep kon fa tubar fa kala machallah li ñoo ñaan regel lañu ci yalla musal yalla bu yalla setan bañ am doole ci ñun fa tubar fa kala machallah binta ma bëggoon nak pour ñu waxtaan lu si nga xamne jamono fi nga fiñ tollu ni nax nga gisee jigeeni gambia ah ya nge naan nak lu neex ya nge naan lu neex gis nga li nga naan ni bala ma ag ci jigeeni gambia bobu kon dafa melni yow binte mi yamato gis nga li nga naan ni bela ko wala ko oye muy ndox mo xamne bu sédé ne gis nga ni neex neex na torop bu sédé neex bu tangé neex ñu ko gis ni ñun mom lañ andal mu and ak kir fatou fatou bar fakala ma sha Allah and ak ñun and bu rafet muy and ak ñun ni nga gis ni wala ko xamne mo neex nga bañ ko duggal sa bir frik mom bu sédé neex bu tangé neex moy bela ko ah neex na jëf mama bu nga nak suñu paré nak ñu jox la gal ah du nonu fi nekk wéttir ndox yi day nan nak ndox ya bela rek ah bela rek ñu doy doy fatou bar fakala ma sha Allah ben du ndox mi nga gis ni fatou bar fakala ma sha Allah ben du mom mom bu sédé neex bu tangé neex ñu yaga and ak ñom and bu rafet kon yalla suñu and yag ak ñom buñ joggé fofu rek ñu dugga touti rek ñi nga xamné ñom ño and ak ñun ci programme su bébé rek kër fatou rek ku ci melni innova rek mi nga xamné moy l'hôpital bi nekk ci kaw talé bi bori josuwan ñi nga xamne so fekke ya nga am sa yaay wala sa dom wala sa rak wala sa xarit wala kula yalla bolel fa tubar fa kala ma sha Allah ko xamne mu ngi febar yarama ma ngi sutante yow bu nga leena teug rek nga kol len suma boss mom xarañ na xarañ nonu ndax bala programme bi di do di ngeen gis dina wone nomba bi si ngeen ko gis fofu nonu bu nga leena kol so len kolé ñom jarul sax ki nga xamne yaramam sutante na muy dem ñom mën nañu ñew ñom wa innovarex nonu nonu mom mën nañu ñew fekk ko fim nekk ñu jappalé ko bu baaxa baaxa baax fa tubar fa kala ma sha Allah ñen du ñom ki nga xamé né suma doomi anti bobu muy ismaila après rawati na samedi bu nekk dañ né def li nga xamné moy dañ dé ciékal gambie yani ci free nine lañ ko dé commencé be wonako lok ci beccëk kon yeen ñi nga xamne soxla ngeen loolu mën ngeena daw dem innovarex suñu joggé fofu ñu dem ci ñi nga xamne bañ jappé gambie ba tay ci réewi gambie ci tranga baye muy ñan di wa africel ken du ñoom ñoom ñi nga xamne ñoy japp bu baaxa baaxa baax sen network baaxna fa tubar fa kala ma sha Allah lool laal ci africel rek ma sha Allah rek ma sha Allah rek africel ñan du ñoom
ñu nga xamné kenn lu ñom ño and ak ñun ci programme su bébé rek ak Kerr Fatou rek waye suma boss don na ko xamné xarañé na nonu ndax yaato na nonu mom duy def ci programme bi rek daf ko jël sédalé ko ci Kerr gi ci yeneeni programme ci mbaxayam kon ñu ngi leena won na leen yeen mi nga xamné yeen nga am sen ay yef té bëgg mu feñ mën ngeen ak tegg Kerr Fatou ak su bébé rek and ak Kerr Fatou rek pour ñu wonel leen ko kon yeen mi nga xamé né ñu goné en pap su bébé rek ah Kerr Fatou rek Fatou war fa kal ma sha Allah mang la don lañ nak suma rak ju bax di Binta mang la lañ nak nga gisee jigeeni Gambia ci jamono biñ nek ni mi nga xamé né gu melni suñu saari Fatou war fa kal ma sha Allah sen saari ak xalé yi nga xam ndax ñun tay buñ duñ wax yeen ak ñun xalé yi ñoo suñu gannaaw la ñoo wax ndax ñoo ñoo jara wax ndax nga gisee jëm Gambia tay fi mo tollu ak jëm jamono ak jigeeni Gambia tay Mashallah, mashallah, mashallah. Jigeni Gambia, mom. Win nañ ci everything. Mashallah. Wax deugar ni yalla. Dik gor gor lu kat lañ. Jigeni Gambia mom gor gor lu kat lañ. Sa ka xalé yi man suma generation mom. Ko ci gis am nga ci li nga nek. Deug la. Ñi ñu ngey makeup, ñi ñu ci ñu ngey defar kawar, ñi le ngey ñaw, ñi le ngey def leneen na leneen na leneen. Mashallah. Ñu ngey def dal bem baax. Mashallah. Wa diga neex yalla ñi ñu ñoo defé ni mom. Bu continuer ni mom sun dekk bi kanam rek la yé machallah inshallah rabbi parce que ñepp nga jokk baña tok fu nekk ni kenn mën ta tok di xaar né goor mo la défaral ni da nga wara jokk deugal la da nga wara jokk tak sa diga deugal la bem baax waxuma né nak jigeen na goor ñoo em ñoo tolo waye jigeen tamit lolu amul du musa am du musa am sax fekku du musa nekk ci ko adina waye ni ku nekk nak mom da nga jokk goor goorlu am ci li nga ne even goor sa bu ñew fekk ci la na la fekk ci li nga nekk bu ñewé dem ak fi nga nekk non mu continuer mu continuer ak yow fofu comme man ni mamé la suma jikar deug la fi dafa ñew fekk ma fi ma stop mu ñew continuer ak man be am li am machallah wa deug ni yalla kon jigéni gambia nak ñu ngi leen wax ne ngeen gëna goor goorlu gis nañ li ngeena def gën leen goor goorlu dina bax te dina gëna bax inshallah rabbi Fatou war fa kal ma sha Allah lim wax nonu amna ndax lolo fi nek ndax muy goor muy jigen muy mak muy ndaw rawati na jigen yi ndax fo wite rek fim nek de xana nga ne awma way yalla yalla wursagal jami way lu nek rek xale jigen ñang ko jaay ba pare fo tok rek ñu ngi duggal ci stade ci ko xam nga ne lolu jamal ndax yalla yalla xeb doli ci jamam gogu sot ko ci rew mi sot ko ci rew yep ñu jaare nonu nak nak xam nga adina lu nek rek buñ ci nekke ñu ñoo dundé ak ni mo mer rek fuñ jaar rek di dugg ci kër di massaw ndax li fi xew barki de mo ndjay ñu bari fever bi jëlé na leen fi li nga xamné it bu rut fever bi it jëlé na leen fi ñu ngey jaar di massaw mbolem ku fi am aji jitu di ñaan yalla nako yalla yërem te xaré ko aljana ñu ngi leena jaalé bu baaxa baaxa baax ñun man su bébé rek ak and ak Kerr Fatou rek ñu ngi leena jaalé bu baaxa baaxa baax di ñal di leen di jaalé di jaaré nonu di jaalé suma doom joju nga xamné moy aydam mu ndaw mu doomi abi sosé momu nonu nga xamné barki de mo ndjay ndaysan la fekk yaayam di ñaan yalla ñu deddo jam ak salam yalla nako yaayal yalla may yalla yaayam téru ko ndaysan yalla yërem ko ndax doom ju baaxa baaxa baax la ci kërëm joju dese doomam di yalla nako yalla may xolé muñ ak modam yaayam ak bi magam ñu leena jaalé bu baaxa baax buñ jaalé buñ joggé fofu rek di jaalé wa konaté kunda ndax ku melni badjane muy jigéni fils ko konaté barki demba demba barki de mo ndjay la ñak doomam mu ñuy ko oyé ki taal mu nga gaño be Angleterre ndaysan Fatou Bar fa kala ma sha Allah xalé bi taal ñu ko jaalé wa taal wa kër fils ko konaté yeb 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 ñu ngi leen ko jaalé diko jaalé badjane mi nga xamné moy yaayam ndax ndaysan fiñ tok ni ëlëk lañ tay gi la wara ñew muy réewi Gambé fi lañ ko wara indi jattour bi ya new bi tay lañ ko wara indi ndaysan ñu rob ko ëlëk ñu lolu ñun ñepp ñoko bok kon ñu ko jaalé wa kër gi bu baaxa baaxa baax di jaalé mbolem fo xamné nakaran fa rek ñu ngi fa jaar di leen jaalé ndax lolu ñun fofu lañ bok ndax ñun ci yoy lañu yëngu ci yoy lañ bok mbolem ko am nakar rek ak metti ndax adina non la wa lolu lañ fi fekk demal ma ngay ñew ak mbolem num tedde rek ñu fekk ko fi kon non lañu andé ak mom Fatou Bar fa kala ma sha Allah ndax xam nga ne su bébé rek and ak Kerr Fatou rek
du ñak muy def yi nak ñun ci yi lañu dox ci yi nak na rafet rek dama ne na rafet rek bu lay way kat bu way kat ba waxor rek bu newe rafet bu touté rafet bu bare rafet kon na rafet rek ko tubar fa kala ma sha Allah Binta ma bëggo na ñew nak touti rek xam nga man ding ma gis ni dama sop waaw dama gis nak bu niñ ko waxé rek ma fi fekk sa mag mu bax ku ñu oyé nakala ku ñu oyé ñima ay xam nga man dafa am yuma day def yo xamné do ko day yek waaw ku dama man jëkke ci sa yaay way sa yaay mom man dama ko ñaawalagum suma yaay la way tay dama ko ñaawal nak bama ko kolé diko laaj mu ne wa hé intel man ko ah ma mero kana man ni kam foyé dé man dégu ba man ni ka dé mu ne ma hé problème woti dé ndeysa mu nek mak mu baxa bax fa tubar fa kala ma sha Allah mu nek ko xamne bama ko kolé diko laaj kan moy Binta lim ñe ka wax mom suma yaay joju man dama contane ci sa cadeau bi ndax li nga wax dafa for ndax lula yalla may bo la nga def dara da nga gërem yalla sa yaay bama ko laajé kan moy Binta sa dom joju ñuy oyé Binta Drammeh kan moy Binta daf ne ma aja mané ko na mu ne ma nga sante yalla di julli ci yonent bi rasulullah sallallahu alaihi wasallam di yah di wax yalla jërëjëf mu ne ma suma dom joju ñuy oyé Binta ah ma nga sante yalla de nangou mu ngay sante rek ma ko pousser mu ngay sante rek ndeysan mu don lu daw yaram mu ne ma ben la ñëk wax suma bi mom la ko sédé ndax don na ko xamné musuma ko atté ci xex yalla yalla la ciat atté wumako ko ci bir kër mu bok ak ndey rakami ak magami atté wumako ci biti waaw mu ne ma suna suma mu ne ma yow na hangatu dama ne ko suna mu ne ma suma dom bobu suna yan nako yalla defal jamma amna suma sutura dimbele nama yereem nama xamna man may kan munema bayuma ci ben yoon sa yaay joju ak sa mag joju ndeysan ño bokk wax ji ndax ku melni ñima ba sa yaay waxe ma sha Allah munema ah dom harama mf manako ya waxal munema dedeen munuma wax harama mf may lay like rek naka nga ndax lo gise ñuy laccali ndax dom fum agatay ci adina rek ndeyama tax ndax bañ laaje yoni ndaf ne ndey ñett yoon bay ñu dogu dem ci bay kon ñu may bugu rek pour ñi nga xamne ñom xaluñ ko dunda pour ñuy deggal yi mën ko dunda ndeysan fa tubar fa kala ma sha Allah ndax doomi adama reera am motax mané xarama laaj la ndax sa yaay ngeerem gogu nonu mu ngeerem la ndeysan neex na degg lool ci nopp Binta ko ko may sama harit ndeysan dina sawar si lolu si ling ma laaj nonu di ñun mom lañ xam moñu yar bañ éga fuñ éga ni ma ñom ñi ma yaay lañ bokka bokkuñ papa way suma ñom ñi ma sen papa 81 ci coup d'état bi la gañu ñu suma papa taka suma yaay so suma yaay suma waré wax ci mom duma ci jokk taxi xalé la won ñi daan play football sun koñ William Street suñ leen joxé sarax pour ñu dem joxé ji sarax pour jigéen bu musu ta fay suma yaay lañ ko daan indil ma ngi nekk xalé bu ndaw wa ma ngi nekk xalé bu ndaw ñu dekkoon nak ci ben cabinet ak sal lu nekk jëkaram bi gaño lu nekk doma mi ndaysan ñum ñep mo leen dundal ndaysan te ken demu ci primary school rek ndaysan stop ndaysan ñep dem nañ school ba jéha ndaysan ñep mo leen fayal dem jé ben jéha ndaysan bala suma papa di ñew ndaysan ak chaame ñam ndaysan ku ñu oyé docteur gay ndaysan way jappalé nako ci di xalé la won ndaysan way xamna ci yu bari ndaysan way ku ñu oyé docteur gay ndaysan jappalé nako bu baax waw ndaysan ci jobotami ndaysan especially ñima ndaysan docteur gay mom mo jëlone responsibility ndaysan fayal ko bëm jéha ndaysan té motax duma mëna bokk ci yéne yi ndaysan degala degala suma yaay motax duma mëna bokk ci yéne yi degala parce que kuy joxe sarax ñu ne la koñ gi yeb bem dacc ndaysan joxal ko xamne ndaysan musu ta fay ndaysan ñu romba koñ gi yeb ñoo jox ko suma yaay oh kon suma melé neneen rek ndaysan jaaxal ko jaaxal ko barke alcorane
suma melé nenen rek ndaysan bok ci askan buma bok ndaysan way wa nga dega yep lu yep yep nak suma yaay la oh dega la dañu toga ndaysan toga bu doyut ndaysan mune tay mom dama lek be sour ah bay li nga wax way ndaysan wa ndaysan wa alhamdullilah tay ma sha Allah sante yalla bem bari ma sha Allah sante yalla bem bari ma sha Allah sante yalla bem bari ma sha Allah ñeeyut ken ndaysan te buma defal nit ndaysan mom lay ndika defal ndaysan dañ ñeel wax ci alcorane bi yaay ñeta papa ben deug la mom fuka oh deug la ndaysan binta mom fuka ndaysan waaw ndaysan mom de to dege binta tay da mom la ndaysan lepp mom la ndaysan waaw ndaysan de ndan toga bi du doy mu ne tay da dama lek be sour ndaysan ñu tok lekka ndaysan ñu nit buñ lekke buñ jéxal dañu né ñun dal ñu nit sour nañ waaw waaw ay waay wax degane yalla ndaysan mota ben domam du sona nak ndaysan wax deg ben domam du sona deug la yem sun koñ gogu William Street man ñi ma sétane fi ñep xam nañ ma ndaysan saka ko né dominato ñay waaw man nit ñi dañ ma dé to call ma ah yo yaay ko tan fi ndik dominato nga ah yo fo nga am li ndaysan ñep ko xam ma sha Allah amul lum jaayut ma sha Allah ci kaw adina season bu am du gerté du mboxa lo xelat ci kaw adina ñu nekkon ci ben cabinet ak sa lool lañ dunda man nak dunduma lool lu bari suma magi ñoo gëna dunda lool way da nga gis ne fu mu nekk tay alhamdullilah ba ñepp di tok machallah nekk sen keri machallah mom mu tok ndaysan suma magi ku nekk sa cabinet ci bopa machallah kon lool achievement santa yalla machallah santa yalla la ben bari machallah té mu nek ko xamné nak ku goré la ndaysan luñ am ndaysan dina né jëndal leen docteur gey li ndaysan yobul ko wa demba tax ñu nan tay suma mayé musut ma wax né bul may ki li ndaysan bul may bul def li ndaysan musut ta am ndaysan mom moy tok sa ékati téléphone ñu ma ki ñu jakarlo bena jigen haritam la ku ño oyé musu keba deug la opposite sun keer deug la daf ma call né ma amulo dara nga yonel ma musu keba ndaysan mom moy façon jigen bobu du jigen bi nga xamantene dafa naj domam pour bum devra pak si mom jaar na si deug la manit jaar na si lu bari deug la motax nak fok ma de dimbele am aw ma nak ma sha Allah way sante yalla bam bari lima am nak dama ko bokak nima ko muna bokal ni ahakay di gerem suma magi waaw doore ko ci fatisi ci ba ci souf ni ma sa yo fi ñewé di ko fi fekka mo ma jappalé bu ña lamé ña dik nak sa yi nek ma hulu ya mom waaw nun la xalé ngeen bo leen jëmé ma mu deñ waay mo ma jappalé mo ma jappalé fi su lu nek su mané ni mu né ma du ni défé ko ni understand nga so xam nga né mom su ko néxone tok tiye bopam waaw te mu ngey jaay ay bagage di jaay ay churaya di jaay ay gowem di jaay ay yu sewam waaye suuna naam chowli yeb musike ba sisi ndaysan jabari hadim gay ndaysan suma makla ndaysan sun yaaye boka ndaysan bu ñep di bañ binta wala bu ñep di daw binta daf ma tiye jagar ma bama melni aajuma bu ndama na yakanti aajuma jot ma dem ci kiram weekend suma demé aajuma weekend fa lay tok 3 months ba 6 months ci weekend rek may jogé combo di démé school à banjo lepp li nga xamantene ñi nekk Europe suma moromi sen yaay dañ leen ko yoni luma bëgg mu ci keba ci se dina mako defara xamna ne lolu du ko neex sa lima tok fi waay waay ku def lu baax ko wax la bëgg lu nekk deug la fuma jaaxlé ndaysan moy suma role model deug la sakulam dafa ndaw mom moy suma role model moy suma harit deug la ndaysan kep ku ma xam ndaysan mom mo ma xam deug la ni ma bokal ndey baye sa musike ba lim ma xame mom xam dem xame won mako deugal ndeysan dimanche bu nek ci mom lay nek deugal ndeysan luma jaxle ndeysan mom lay wax te duma dictal dara lu ah kay ah kay suma sey bu njika ba mo ci tiye dima lu nek nak nek sax fayar na mako non la ndeysan lu nek ci ko adina non la suma jote wa nak suma kima don seyal bu ma demé dina xamne koku mo togn fa ñu nama mané demal nga tok ya togn ndeysan kon koku aw ma duma ko fay deug la du diko ñaanal deug la yalla bay ko ci njabotami amin ak jikaram amin be ila yawmi din allahumma amin inshallah allahumma amin ndaysan li nga wax nonu for la ndax ket amul dara lu say bok rawati na say yaay comme niñ ko waxe won ndax bo joge ci yaay am ay mag yu jigen ndaysan fo jaar rek di bay xel ci ñum rawati na ki la tete ndax atna lool la
ndax ku nek rek amna fum doore amna fum staté té amna ko ko dimbélé ndaysan ñi jog di taxaw sax buñ la waxé sen dem nga né ah xulli sa bouti ndax adina nonu la motax ba légui rek limako lajone rek may wax rek né ndaysan ñu bayanté xel ñu ni nén la dañ leen bayanté xel waaw ñu ni nél la gi soko déggé ma wax ko moy nañ leen bayanté xel ci andine bi nañ leen bayanté xel ci dekk way bi nañ leen bayanté xel ci dajé bi nañ leen bayanté xel ci ligéy bi nañ leen bayanté xel ci mbolém lo xamné rek ay doomi adama ñu fay tok difa féké difa jank wanté ñu ni nél nañ leen bayanté xel ndax ñu gëna rafété rek ñun la gëna jaado kon nañ leen bayanté xel bu baaxa baaxa baax fim nek nak dafa melni waxtu bi mu ñoo xoj ci way fa tubar fa kala ma sha Allah contane na lol binta ndax duma doré ci yow di la ko wax way man soube bi mi tok ni def jakar la yow ndax man ma sha Allah bima yalla bolé ci askane gewel bima nek ni fa tubar fa kala ma sha Allah mang ci yengu ay lu passé ci fukki at kon xamna la touti ma sha Allah ndax dañ dé dajé lu ci bari way li nga wax nonu amna ndax té xamna ci yow yar ak tey bi ak yaru bi ak fonk sa bop ndax man ndaysan mom suma xarit la nak ñu mu tok ni suma xarita tok ni sa jikko yuna sa mbax bi dundun ci dal ah ma lay wëy ak yu awul wala ci dundu e flaw ta ku leli ah wala ci seri lu la jaral ah pa mo am xolo ma sha Allah bu ne bitari akakay ñu dem ñu dugg suñu gamo yi waaw poli ñu jaar fofu di leen nuyu rek ndax ñom suñu gamo lañ poli ndaysan ma sha Allah di nuyu poli yeb yalla leen yalla defal jamm ak suñu dom yoy nga xamne ñoy jolaay ndax ñu séré ñun ñoy seen bay Fatou Bar Fakala ma sha Allah ñu ñaan rek yalla na jamm yok bu baaxa baax ci rew mi fi ma nekkon rek ndax man xamna ko muy suma rakam ak yag ko gis ci rew mi yag ko gis ñuy and ci programme yi ndaysan mu nekk suma xalif mu ko gis rek nako suma xarit bi ndaysan suma xalif bi yaangi nice ndaysan ñuy café bu rafet bubu nonu ma contane lol pour set ci bima la set ci ni contane na lol ndax bima ko kolé téléphone ne ko binta mu ne ma na man ko man dama la bëgg set ci pour ñu waxtaan ndax soube bi rek ak keur fatou rek xam nga suñ togué rek fan ci tek ndaysan écrit sen téléphone yi ñom ño bax yeen programme fu mu agaté yeen nako fa yobu Fatou Bar Fakala ma sha Allah ndaysan dir bima togué ndaysan ma sha Allah guddana guddul waye nak yeen momu nonu ndaysan may len ma ndaysan niko olof ndjay di waxe rek ndax waxin la deggin la laaj may len ma jamm ji moy ñak ko me moy ndax yeen nga kol di laajte sou bebi gisatuma la ndaysan suma telefun bi ndaysan ñu nge sen voice ñu nge call di laajte so mbay di call kon nga xamne yeen mi de def lolu tok sen keri di setane sou bebi rek programme bi ak keur fatou rek yeena bax yalla mi am fayal na len fayal bopam waye nak ngeen yokka ñaan gi ndax sou bebi ñewna ak force bo xamne ma sha Allah ñu saf ko melni rek comme numako waxe comme chalamuna rek xam nga chalamuna Fatou Bar Fakala ma sha Allah ba mo bax te am xorom ndaysan may jaar nun rek di duyu ñi nga xamne ñoy suma fans nga xamne ño nekk ci rew mi ak ci bitim bi ak fu way nekk rek te nga xamne ya top programme su bebe bi rek and ak keur fatou ñu ngi leena nuyu bu baaxa baax may la laaj binta dama bugga rek ndax ma ngi la laaj ci suñu jextel bi waye dama bugga rek nga wax ma kan moy sa jëkkar jamal kan moy jamal lolu dina ci sawa masha Allah jamal sun story bi ndaysan suma childhood sweetheart la ndaysan bima ko xam ndaysan ñun ñaar ñep xalel lañ won ndaysan waaw mom yaayam tubaab la ndaysan papaam nikku ñu masha Allah way nit ñi dañ dey fokk ne nar la ndaysan because of tour bi waaw ak waaw tour been la ndaysan dafa tour lu motax touri jamal bi legi mom force ñu wam gambia ndaysan gaay force ñu wam gambia ñun ñep ñu ngi nekk halal am moy jamono buñ daan dem lp su julli joté waaw su ko télé bi waaw fala tassé ak mom ndaysan ol dégoutone sax olof ndaysan
fa lañ tassé nak jëlanté nomba way time bobu nonu lan fo na amone deug la ma ngay joggé kër ñom musukeba ñom ñoma drop pour ma démon ci LPB fa la tassé ak jamal ñu jëlanté nomba way ha nga jamono joju mom séti wanté ak yoyu amu deug la dañ daan kolanté deug la suñu gisanté tamit ay ngon la néka ma anda suma cousin Fgal ñu gis ko den after nak nonu la gay délo mo yaayam biñ délo nak af degante wuñ wat because of hamna riralante nomba yi degante wuñ wat be buñ magé ni mu ñëwaat Gambia bim ñëwé ñëwaté Gambia ma suma di same cousin bobu ñu andat Rios machallah ñu tassé fofu nonu ak Jamal that was 5 years ago or 4 years ago c'est 5 years ago c'est lañ tassé fofu mako xamé manako Jamal bima ko wéé tour bi rek nak mu ranga dama gënona touti bima ko wéé tour bi rek mu top suma kaw na ma dijantina ba soone manako wi la yaala def nu lañ doraté communication way xam nga yefi xalé ak yefi mak dafa different ñu dorati di wax biñ dorati di wax manit may xol parce que amna yene qualities yi nga bëgg ci goor waaw because xalé lañ woon nga fi xalé yefi mak du ben deug la xit na momit amna yene qualities yu bëgg ci jigeen geena nañ almost 2 years balaño sey nonu lañ seyé ni nek goor gu baax machallah té am diiné ma saka ci toubén macha jama du julli fajar ci kaoulal ci toubén du julli aju ma ci kër machallah ci ci ki nga xamné ci tou koutoub la waxal ci kaw haritam yi ma sétan dinañ mëna sédé lolu machallah ku neexa démal wa ku neexa démal ku neexa dikal éni na ñepp jama ndaysan buganama be adina ñep xamne buganama machallah manit bugana machallah liko raw machallah dik fi sey xalel ñep xamne ñi dafa metti dafa metti sey yo sey jamal moko mom jamal moko mom moko lay ray jamal mo lay ray bagana ray la ko kala buga momulay ko foko dem mu nek ko xam nañ sey xalé ni metté way man mom alhamdullilah sante yalla bi akay akay téléphone am amut secret code ndaysan téléphone am mututa ring dem jog pour dem ci biti uyu ndiko lolu forna wa parce que you know amut ben call bi nga xamantene duma ko muna dega waxtu geena du jot ba mané tay ma ngey geena te ñëwaat musuta am bi mat seyé ak mom ba légui machallah sa yu mo geena ñoy and ak geena machallah té du geena kati gudi lu jafé ci seyé xalé machallah du geena kati gudi bu ñoo geena pour réri sax machallah servine la ñoo dem nine ñu ñep ci deug la momit saaku lam dafa tuuti ma wallahi lima ci lima geena bu gasi mom machallah saaku lam dawna ndaysan wa diga neex yalla jamal kagn suma yalla bugge rek nala ma baye mom naturally mo dir jamaa ma dala beug am ya ko beug ay bagantela beug ci bir xala na jaabila wala jamaa lu ko jaral ne acu nenne ne acu baba sa jonaani ar jamaa neena yeesu fatou war bakal ma sala li neex na ndeysan li nga wax dawlo na suma yaram lol ndax dañ gis ci jamono fi nek waxtu bi xoj nañu nak waye dinañ ko ci boroxal ndax dañ gis ci jamono ne sa mu nek jigen ñoo xamne ndax xam nga ki bu waxe lolu ci jëkkeer ju la topato mel nonu ci yow mu nek jigen ñoo xamne bañ leen gëjë tek loxo gëj leena foon gëj leena raay sa ngoroga la wa te ñu ngi sey juroom ñetti at ñi juroom ñeneenti at ñi fukki at ñi 6 years ñi 5 ñi ko dunda masaleen bu baaxa baax ndax xam nga ne jigen woy kat ba woyon nako ndaysan mo yusu ma jigen mo ne jigen xol ko sax ne ko dama la nop lolou dafa neex mu don deug nak kon jigen ñi nga xamne sen jëkkeer yeeng leena setan bayi len sen xel jigen ñu ñu bax te wuñe ko way jappale len xam nga ne Binta ñaka xol jigen diko tek loxo diko fon lolou lo ci wax daw na yaram de ha daw na yaram trop
dawna yaram torop parce que sey yu bari so gisse sa duñuy dem yoyu la sey xalé dafa metti goori ñu ngi leena ñaax ngeen tok sen ron jabari lolu dara daaxu ko sey dang ko bessal bu besso ko bessale rek mu ne mu neka way jigeeni tamit ma ngi lay saka xalé ndawi de leena def tam bem baax ci bir keri do wax ne sa wig bu cher bi boy geena rek nga ko sol nak ah dede anduma ci sol ko ci bir keer gi waw do wax ne boy geena rek nga sol sa mbobu bax bi ah kay sol ko ci bir keer bi deug la way bo neke ci bir keer bi tam def t-shirt ta mala nunu rek tamit ah sou tamit ah dede tam dañ wara xol da nga wara sol sa ayena yoyu ngay gis waw defense line ci feñe yoyu sot yek yoyu waw xam nga yu bax defa sa yu bax waw waw nga xamne momi bu geene dal xelam ga woné ke ci bir binta ko amul ndegi parfum design loy def yombay ah kenal yu yombay rek sa waw ipari di toga tam bem bax bu len ma gis ni nak ci noir gi dafa dama suma lo dag di nu man ni buma paré ni ma ngay tégi suma réel yow ngay jimbo hay yow dag di nu fatou barba kala ma sha Allah ah kay dam lo di dama di suma jikar ndaysan li yef ci yatul lol nak lu baax bu xamé ba té ko ni dama tonu ndaysan lan la nonu lol la na ko do bay do ya ni sonal gay barka Allah ma sha Allah comme li do wax na li douf ci nak bi xejut ci cinli kon ñu jaar do rek ndaysan di leen taggu ndaysan fa tuba barka Allah ma sha Allah bin to contact na lol way may jaaré nun rek ndaysan ba légui rek bala ma jox bin ta kaddu ndax ci ñexti la nek ni ndaysan fa tuba barka Allah ma sha Allah di jalle su man xarit bobu nga xamne kenn lu mom ci man muy donoy fis ko konaté muy ya aw konaté ma ngi la jalle sa rak joju ngaysan sa morom bobu sa domi badjen joju nonu ndaysan ñu ko oyé ki gal ndaysan way xale bi tal maysan man mom tour bi daf legui daf di genn suma xel mi fatou bar fakalla ma sha Allah ñu ko jalle bu baakha baax badjen domi badjen joju nonu xale bu baax bobu te rere Angleterre te ñuy ko indi nonu tey te eleg la robbi ñu ngi jaar nun rek di len massaw di massaru jikaram ndax jikaram fatou bar fakalla ma sha Allah ku baakha baax la diko jalle wa keer gi yeb ñu len ko jalle bu baax di jalle suma mag joju nga xamne ken du mom ci man muy ayda sosé musseri bay kasse ajaratu sosé ku mera ajaratu kasse ma ngi la galé bu baakha baax ayda mu ndaw mi nga xamne yaay tomayam yow lañ ko dippé nga tok diko joy nonu massa len bu baakha baax di jalé nak kep nak ndaysan ku tok rek tay yek sa naxar rek ñu ngi la jalé bu baakha baax fatou barakallah ma sha Allah binta loy tejé ni ma tejé ma ngi gëremati suma am jikar diko gërem bu baakha baax ma sha Allah dik oyofal na ma lu nekk sa ka ci liggey bi bayina ko mu flex bayina liggey bi mu free ndaysan ma ngi ko ñaanal diko gërem bu baakha baax ñepp gërem nañ ko sa ka yaayam ma ñepp ñepp ko gërem ma sha Allah ti ñaanal suma yaay yalla baye ko fi amin ba ci kanam ya rabbi mu gëna lek suñ jëriñ insha Allah dik disaf nako di ñaanal suma papa suma xarit bi mom nak suma xarit la su suma papa mom moy suma xarit suma papa la won ma sha Allah elaji ma salim mom ñepp xamne ne moy suma xarit di gërem suma mag ji tok di ñi ma sisse madame jay di ko ñaanal jama rek la ko ñaanal jama salam di ñaanal suma mag ji Fatou c'est suma tawi yaay bi nga xamne pobar sa daf ko yoni yaayam ndaysan wa mom tam yeb mom la ndaysan lu nekk kala lo xelat ci kaw adina ño bokkon Mohammedan school wa mu ngok Fatou sa mag jojo do bokkon Mohammedan school ma sha Allah mu ko defaral yaayam diñu ko defaral mang ko ñaanal momit di wax tam touti ci am business bi deug la fi cotton fit tailoring la xamna ni cotton fit tailoring mom ken du ko introduceat deug la ma sha Allah cotton fish slash chicos furniture so dem bugue furniture yu bax yi deug la ñu ngi ni fi ni joge turkey deug la ñu ngi indi quality yu baxa baax ma sha Allah setti lal setti togu ye dining table ye yu ñaw yu bax yi tamit rek xam nga rek di gërem suma customers yi deug la su sa ka wa diaspora bi ma sha Allah wa degane yalla man kuy xol suma platform bi di nga gis ne wa diaspora
ñoo dé gëna ñawlo ci man duñ nonu té ñom kèn gisuma ci kèn duñ nonu gisuma ci kèn wa déga musuma sé gis kèn way kèn ba buñ jappé ba légui bayyi wuñ wa déga né yalla di profito di wax rek né délu war nañ ci sun jaay kawari tamit jaay kawar tamit ya gana diko def since 2014 dëg la waw ci yuma yëngu dafa bari machallah car machallah yépp tamit suma ñawkati waaw deug la ndey sa suma team bi deug la fi nit ñi da nga gis na ñawkat ay 2 3 5 days dañu am ak niti okay. Man ñi bima commencé ba légui ma ñi la yalla yalla xeb doon ñeex ñu neexa demal yalla yalla xeb wa diga neex yalla ya nga buña la meñe dekk ñoo dekk ndey sa tepil li ñom duñuy bëgga tepil defarata wa wante ñu neexa demal li su wa diga neex yalla dañ fi amé caméra wa sun caméra bi amu fi ngiri deug la ndey sa buma doré ak ñom ba légui dara musu fe manké ma sha Allah de paré lu neex ko def ba machallah gis nga len ñu nga ne le tok ci biti bay nañ seen liggey bi yeb ñew tok di setan machallah aw ma luma len fay suma ñew kat yi mom yep ak ñom la munu ma ñew machallah way yep ak ñom la ñom la ñom la yeb ak ñom la yep ak tay bi wala neex yi ci jamal da ngeen ak suma xale bi di jeyna ba mu nga ne le tok ma ko ñaanal momit di ko jale papam dafa gañu bu yagu diko papam di indi fi daf ko indi ne ma baye na la ko gis nga lolu dafa am ñeneenti fan papam gañu te nga lolu dafa 10 motax nak ma taf ko fi sa xol bi nga koy duggal façon yoy da koy téy sa xol bi sama xol bi yalla da koy téyal jeyna ba ma ko ñaanal doomi use mécanique ñi xam nañ ko mom mo fi nekk momit moy def yu baax yi taf yu baax yi jeyna ba ko def hala bu yaru la te amu ben problème ñom sadio ak ñom modou yeen ñepp ak leen nek ah sama gaay yi ñepp be pare di li wax sécuré nit ñi té ñeneen télo yek ñeneen yépp tamit hanga lu nekk ñuy ko def on time understand nga di neexal sun ñew kat man ba suma ñew kat yey añ ñun dañu indi añ indi wonjo yépp hanga sa liggéey kat dang ko wara jappé dang ko wara moy yoon wa liggéey kat dang ko wara jappé ni sa bopa hanga buñ buggé lepp dem kanam dal ñu ñoo liggéey la ñu jappé len sa bopa ñi seen loxo am jotut ganaw ñu leena némé ko tuti man lool la dé def ma ngay ñaax ñepp tam di def loolu ñi seen loxon jotut ganaw né ko na ci situation bobu so man xamna naka la feel naka lam feel motax duma leen dé faté ñi seen loxo jotut ganaw ki nga ko bëggul la bu ñëwé yexi wala bay ci mo dem ki nga ko bëggul la fo ko def fi ah kay wa di gërëm ñëpp nak ma nga gërëm ñëpp di gërëm di la gërëm yow sa bopp su bébé parce que wax dëgg ni yalla ah ku ndaw la fi nak dédel ku bag nga ma sha Allah ku ndaw la fi ma sha Allah ah this programme bi nga koor mané ma dama ñëw pour interview la ma contane ci bëpp ga dé you know ma excited ku nekk ma nga wax hé dañ ma interview dañ ma interview ko na ñëpp suma ñom goro dañ ma interview ngeen sétan ma you know nit ñi ñëpp wax na ngeen ba ma excited bam bu gade mang la ñaanal yow tamit programme bi yel na dem ñepp xit ci interview ñepp mu neex be bu gade di la ñaanal jamm lepp luy sentu ci programme bi yalla def ko ndik ku baax nga tamit su wax diga ne yalla ko wax su rek ben wax bi la la wax ne xolam bi dafa set machallah wax diga ne yalla ma ngay gërem ñepp ak TV ke Fatou bi ñepp bi ngeen ñëwé be légui ah ñi ci amu jëkkar ma ngi leen ñaan na jëkkar bu ba ñi am jabar ah ñi amu jabar ma ngi leen ñaan na jabar bu mel ni man amin ah la da ñaan bu ngeen ci sa sa gay camera ma ke fa tu rek ah su be camera ku bu ko ci ko ay jabira okay Fatou ba
tabar fa kala ma sha Allah ba sha Allah pam li nga wax nonu neex na neex da deysat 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 way bitte wax na lepp ndeysan wax na deug ndax ndax bo andé ay nit ñu lay ligéyal ndeysan fo jaal di len gëreem ba pay di len bayyi xel ndax doomi adama bul xol sa bop bayyi xel ñi nga andal lolu du yoon day leena bayyi xel ci ligéy kat yi ndax lim wax nonu wax na deug yeen ñaw kat yi ak yeen molem lo xamné jigeen nang ci kanam muy goor nang ci kanam sax ka nga ligéy ak sa gannaaw bayyi len len xel ndax ñom ñoo yeen la leen yalla bolel adna ñun ñi nga gis ni ñun ni neen la ndaysan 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 comme nim ko waxe rek Fatou war fa kala ma sha Allah way yow lo ma gëreum rek gëreum na la lu ko raw suma xale bu am mana bi suma xale li lede bi ndax man ma sha Allah li tax ma yag la bëgg man dama bëgg lu baax te yow lool ngay def da ngay sol lu baax lu tok lu rafet bolé ko di ma jox ndax man xam nga su bebe rek Fatou war fa kala ma sha Allah yalla yalla la fiat man suma ko waxul sax ñom xam nañ ko nek nak ni fi lañ nekkon tay ci Bakaw New Town ci xalé bu am mana bima togal ni suite neex neexi jamal chocolate jamal vanilla jamal Fatou Bar Fakal ma sha Allah yalna yalla laf chat ma and fay suma xalé yu bax yi nga xamne ken ken du mom muy Mustapha mi nga xamne mom lañ mom lama yalla bolel ken du mom muy Chalamuna ni ko gis ni waaw suma wajangi ni nga xamne mom moy Marie Thérèse nga xamne moy suma taw ana Marie Thérèse ak Mustapha Marie Thérèse mi nga xamne mom ndaysar moy suma taw Fatou Bar Fakal ma sha Allah lu mo waja def ak lu bugga def rek neex na ma ndax man ma yayam ci kaw suuf ci rengi ni ndaysar di suma chat yalna len yalla yalna len yalla def jam may defal len ñu doon mak yu barkel am jëkkeer yu baaxa baaxa baax ndax xalé yu baax lañ li neex ci suma tim bi may and ak ñom ndaysar man dama bugga kaf ak kuy kaf di retante non lañ mel ndaysar om ci bébé ngi ni taxaw nga xamne ken du mom ndax mom ndaysar dafa jam di salamal may ndaysan duma jaar nun rek may jaar di nuyu ñep di seet ñep di seet ki nga xamne neeku fi tay ndaysan liggey be ko teñka mom tam mu ci benen wet muy Charles ngom ndaysan Fatou Bar Fakal ma sha Allah di ñaanal nak ki nga xamne moy suñ boss muy Fatou Touré mi nga xamne moy suñu plus fort moy suñu chéri suñu bi rek ah ke Fatou rek Fatou Bar Fakal ma sha Allah ken du mom mom Fatou mom yalna sa jamm yagga li nga bugga ya ko xam ci sa keur Fatou yalla la yalla wal lu ko we sa ndorta tay ñu ngi won nak fi ci Bakaw may jël nak nuyo bi ma ngay gëreum wa Gambie yépp di leen ñaanal di ñaan jamm yalla na bari waye xaas gi tay dama ko jël yobbu ko fi nga xamne ak ñi nekk bitim rew muy Europe geek fu nekk waye dama jël xaas gi jox ko wa America ndax America li tax muy ko jox ma jël ko tek ko ci loxo ya Fatou Wilan mi nga xamne du sonn ci voice message du sonn ci sen lu bax ndaysan ndaysan du sonn ci def dara nga xamne sa su nekk rek ndaysan mu ngay def lu ñaan fu tollu mu ngay ñaanal programme bi ma ngay jël nak nga xamne moy gëreemi soppé yi diko tek ci loxo ya Fatou Wilan duma fatale ko Khady Gueye mom nga xamne barki de mo ñala defa taranga ne ma joxal ñooñu nga séti won ci wéri koor bi kon ma ngay lim du wét légui di o tour way ma ngi ko jéggalu bu baaxa baax ndax ku def lu baax ma ngay jéggalu pap ku def lu baax ku ko wax la bëgg motax ma ngay ñaan yalna yalla def jamma fi def ko ci biti def ko fep tay nak ñu ngi won fi ci Bakaw New Town ci ki nga xamne mom lañ togal ni muy Cheikh Seri Jamal pap dama bo nga toj ni bou siri ni mo jaral ah nga dem ci sa mo jox la biya mo dem ci sool mo jox di biya wala ko no ande di dem jeex jeex mo ko ma ga ci do yara la xop mo siri jamal jamal yo la bëgg am ya ko bëgg ah ay ba ga jela ah bëgg ci bir xolam ta ju leen li jamal yo la bëgg am ya ko bëgg ko ma ta ci do yara la xop xalé bi ay bi xolal Ana ñi ko bëgg xalé VIP
Gambia, brought to you by Africa. Be part of the amazing conversations with Gambia's greatest minds and personalities. Get ready to be entertained, inspired, and motivated on the Watambi platform. Plus, stand a chance of winning the shopping of your life. Call or SMS 1010 for $3 only to win cash prizes and a free shopping spree. Join Watambi live on GRTS and social media on Mondays and Fridays at 9 p.m. Kylie New Watan. Where Africell goes, nobody dares to follow. Tired of seeing the message you have insufficient funds in your account? Worry no more. With Africell, the cholera credit just got way better. Now you can continue your conversations with your loved ones. With the new cholera credit, you can now borrow up to $250 in credit. Send a blank SMS to 152 to get your cholera credit and activate the service of your choice. For more info, please call 111. Where Africell goes, nobody dares to follow. Boy, Janno Seekers restaurant. Say nako be nina dimbal. Nimba domoro kala Janno. Domoro seneata adiata topotoro fanan kende ma bigi. Luntan during tamala abeka domoro ki Janni. Adi manda wala de. Teka we bijele anim fanan kafa di jang ikono efa. E kafa minna ko pastry anim bakery. Iko fanan beka lele. Badde lomba conference lomba workshop lomba ye fofé nil lom dunya kono domoro betama nil lom international oti woda number 1 amanke ba domo la janda man isa domo jang is ataria ah wo mu ku bandi sa nako sa futandin eh oto sa nako be mu CKS restaurant ndaba na janna mu yat ni manje dorom bi jang aban CKS restaurant known for best quality food and customer satisfaction. Perfect skin,
skincare sa su ne rek niñ ko dey defé rek lo lañ soxlaati rek manam bu ñu am problème ci sen skin yeen xam ngeen fan la fi ngeen di ñew suma xarit yek am du jamm yi nga xamne tass daf lañ sonnalon xam nga don hessel bel la ka xum eneuma lañ ko nak way just in case comme niko gay def rek encore just in case lolu xew xam ngeen fi ngeen di ñew skincare plus ci bax rek lañu dox nak ay bax bax rek fune lañu dem ci rew mi di lañ indi rek nak products yu bax du paris du italy du usa ah du fi nek ni sax bolé nañ ci nak sweden fu nek lañu na indi les products bu dé tamit nak da nga ñu rek ñu lay jema ah natural beauty that melanin dripping we do have stuff for you as well and when ci skincare products rek ñu ci ciub yi tamit ah fune lañu jaar in fact sax last commercial biñ defone waxuñ leen woné dañu dox ci ay kawar 9A grade rek nak wow we do have bundles as well hair ci doone lañu dox ñun ñu ci rafetal jigen rek luy taral jigen rek wow mo leen di tukki tamit bëggon da classic suitcase ñu dañu dox ci ay Samsonite duñ dé indi any brown of suitcases though other than Samsonite comme lima dé wax rek bo égué airport dëri Samsonite dafa am nuñ la xolé wow ngeen la nak wow skin ci mom lañu gëna xamé nak skin care products ci mom lañu gëna xamé ñu ngi dox tamit bentay tamit ci ay dalla man waye man nak skin care moy sama specialty xam nga rek jigen bu sa har kanam réglé lo def mu jek am nañ Patricia Reiner Kiwi Eye the whole range lighten up gold tomatine I mean the list can just go on and on and on and on lepp lo xamné rek luy taral jigen la ci yoyu rek lañu dox skin care plus nak amuñ ci Gambia rek ñu nga United States ñu ngi Gambia fi ba paré bu dé yaangi anywhere in Europe mën nañ la ko mail within 3 days rek ñetti fan rek nga jot say diw amuñ ci lool rek dañ la consult tamit balañ la jaay diw dinañ def a free consultation pour wax la rek exactly li nga xamné mo mengo ak sa kanam dinañ len wax tamit né rek am nañ perfumes you know fragrances men's shirts accessories we do dresses as well we do blouses I mean we do shoes name it we do them skincare plus 2020 is our year of perfection zero tax fim nek ni rew mi fe ken mo rafa fe tax ken mo rafa fe am problem kanam ken mo rafa fe am problem picha boko amé dafa fek ni rek ñewulo ci place bi fi love like fire bring my own.